tey àjjuma 27 mars 2020 ministère de la santé et de l'action sociale jot na résultat wu examen yi mu yóbbu woon Institut Pasteur si ñaar fukki examen ak ñeent fukk ak ñeent wax nañ ne fukk ak ñeent ñoo si positif si téeméer ak ñeent fukk ak ñeent si fukk ak ñeent yooyu 11 yi cas importé la mooy cas bu jóge bitim réew ñëw ñaar yi cas contact la yu ñu doon suivre ci contact yi benn bi nag transmission communautaire la ñu leen di yëgal ne si ñi ñu doon faj ci Touba am na ñaar ñu ci wër ba tey danañ leen génne ñi ñuy hospitalisé Touba fii ci Dakar ak Ziguinchor ñu leen di yëgal ne ñi ngi am tan bu baax tey fii ci Sénégal bu ñu xaymee mën nañu wax ne téeméer ak fukk ak ñeenti cas la ñu déclaré positif bu mbir mi commencé ba léegi ci téeméer ak fukk ak juróom ñeent yooyu ñu yëgal leen ne fukk ak benn yi wér nañ bon nag mën nañu wax ne téeméer ak juróom ñett ñoom ñoo nekk hospitalisation ba léegi ministère de la santé et de l'action sociale mu ngi leen di demander population sénégalaise yépp ñu respecter bu baax conseil yi ñu leen di jox ak digal yi ñu leen di jox pour que ñu mën a xeex jàngoro bi. Mesdames, Messieurs,